pour ñu massacrer Armou Sachidine car ku dul responsable waxu ñu la luy xew
dañ ne koy dem solal tenue blanche serigne moussa dina ko ne fusul fit yam legi yam fa waye lo xew mu yek fu lampe courant nek bo xolé tante bi amna lampe bam dendal fekk na lampe bu groupe la ñu def ko automatique pour bu courant bi couper groupe bi déclencher mu tok tout passero bi dugg ci koku neexul jënd dama war passero ministre yi waragoñ ko passero bi dugg ci ñu jog taccu ba taw nek boba neeku ci leneena ci dé passero bi avancer ci ten côté podium bi garé benen auto bu wex dugg ci mom mu wacc yek ci kaw podium bi né conférence tiers nak ismaïl lo ayé won moy kuy wo do lamine bo noppé raflé tay ji nak moussa ngoma ayé mune ni lay def ak rasaya ne boura dan tok bu guddi mune mu teggum dendam ne fi kou fi fanan tay di jam mune ay bako bour dan def bobo bu rek amone beut legui ne ñepp am beut ko xulli mu xulli la ñu def lay tul hadar bu bop xadam mu fa ñu top ci ginnaw ñaari police ñi dem di waxtan kene nan me gaay bi dem am jaxal na mais president def na won evenement bi du am mais téwul evenement bi am ñu jëg fa njaxate mu nekkoon le 16 juin 1993 ñu ne ko njaxate moom fexe leen ba bu mu ko def ne bu ko defee dana wax ko ray maître Babacar Sy yéen ñëpp ngeen am problème ndax ku toll noonu dee ci am réew ku ne ñu jàpp la nga taxaw ci meeting plein public ni ñu ray maître Babacar Sy xam naa leen kaas ba ñuy ndekkee xam naa nu mel goudde sang yee sax xam naa ñaata goudde sang ñu ne ko kon nag bu demee njaxate rek dina wax ko ray maître Babacar Sy yéen ñëpp ngeen am problème ñu wax ni sotti fa lu doon ay policier ak gendarme ci buntu njaxate leen nañu fexe ba Serigne Moustapha wala Moustachid bu mu jaar buntu njaxate dugg njaxate njaxate njaasaan dañ daan xëy dem waaye bi loolu amee dañu joxe information ne nañu fanaani ñëpp waaj parce que ñun moom benn kàddu rek la ñuy déglu almoussal jin benn kàddu rek lay déglu ci information soxlawul rajo soxlawul télévision te ko ko war a jot dem ko jot ñëpp daal di waaj wuti njaxate ci guddi ñoom ña nga ca buntu njaxate bi njëkkee ba boore lam-lam ñu dagg fa yoon mu jaar ci àll bi wuti njaxate oto bu aksi rek ñu ne la fayal say lamp nga fay lamp yi ñu wàccee nit ñi dugal leen ci biir kër yi ba ñoom bi ñuy yëg ni waa Moustachidine ci guddi gi la ñuy ñëw fekk na njaxate fees na del ñu waxtaan ne bu dee ci wàllu guerre ci wàllu stratégie mooy ñun échec nañ kon nag léegi négocier fi des ñu yónni ay nit ci sa jiit cheikh pour ñu wax ko mu ñaan Serigne Moustapha pour ñu fàmm njaxate Serigne Cheikh yónni ci Serigne Moustapha ne ko ndax du ngeen bàyyi njaxate ba beneen yoon mu na ndawli boo demee nga ne Serigne Cheikh ne ko balu tiwaawoon ya moo aaye woon te ba ko mag ñi ne bul dem dafa xuus moom Serigne Cheikh kero mag ñi ko doon téye naan ko bul génn am na ci mag moo xam ne daf ko bitti loxo dafa daanu pour mu génn moom Serigne Cheikh mu génn ña fa newoon ñëpp presque ay tubaab lañ kenn fa newoon kuy ñuul moo ko xàmmee bi mu génne mooy voilà la marab bu fa ñu koy tiire muy xuus ci biir bal yi mu ne ko nag balu tiwaawoon ya yaw la woon bii nag tey man la bàyyi rek nañuy jihaati ndaw la dem fu ne ñu jaar fa Serigne Moussa si jàpp ci loolu ñu gis ay responsable yenn ci responsable àndaak ñoom dem ci soxna Safi ak soxna Zeynab jooy ca seen kanam ndeysaan xam nga tabarkallahu xoolu yërmande yi
ñëne ci Serigne Moustapha nako ba bayyi won jaxati mom soxna Zainab ak soxna Safi ñu nako ndal ñu fekk buntu jaxati bo jaaré ci sun kaw jall ba paré nga soga def jaxati ndeysan mu ne ñom mom daf lay ñaawante xawul num leen di def waye téewul buntu jaxati bu mu doon wax bu mu fa jaar fa la jaar ñi tojol ko ñi jox ko ñaari loxo and ak mom escorté ko mu wuti biir jaxati dem ba jeeg graay ba dem ba ca pencum jaxate ma wacc ak pantalon bu ñuul bi mu sol ak chemise bu weex baa ya ca nekk ak terpedo bi mu sol ak infra rouge bi nekk ci biir pasero bi mu ne fii ba 500 mètres en rondre bu fi balwa takkoon rek ma weddi yàlla. keroog la waxtaan bu mujj soxna Safi Dem wax nañu ne ñi rangoon Diome Serigne Fall moom itam dafa rang Diome Serigne Fall. ñu ko soxna ëpp naa def mu ne li ñëpp bëgg laa bëgg soxna Safi bi Serigne Moustapha waxtaanee ba mujj mu ne waxuma la man mais sama digganteeg 500 mètres su bal tàkkee ma gedd yàlla gedd jone tam soxna Safi Dem dafa yuuxu dafa yuuxu ñu ne pourquoi mu ne c' est parce que keroog Serigne Cheikh bi ñu koy dóor balam yi ca tiwaawoon fekk soxna Safi ngi ci waañ wi di togg reer ba mu déggee bal yi dal soxna Safi dafa dawee ci waañu daw yuuxu bëgg romb soxna askan soxna askan ne que Safi lu xew Cheikh Tidiane Simi maa ko jur ci farata yàlla suñu xamet bal du ko rey sa farata mooy demal jur fi doom ju bal du rey moo tax suñ see waxee ca Kër Jëmb ni keroog Ndakaaru su bal tàkkoon ma gedd yàlla gedd yonentaam Serigne Cheikh Moustapha tamit ñëw fii ni keroog ca njaxate bu bal tàkkoon ma gedd yàlla gedd yonentaam li leen tax a sonn ci négociation yi xam nañu ko parce que ñaar bu ñu séqee ñii di rey te ñii di rey ñu tooy ci ñoom lay jóge Moussaouk Faye Diar continue dem ci woowoon njaxate Diall déju soxna Zainab ca dëj ba la annoncé ne na ñëpp ñëw ca meeting ba ñu ñëw ca meeting ba allée du centenaire ca la waxee ñetti crise ya crise de traité crise de compétence ak crise de confiance ñu ne ah occasion bañ doon wut nag am nañ ko mooy loolu kat trouble la de l' ordre public ñu ne kon nañ ko arrêté fekk loolu mi ngi nekkoon le 23 octobre 1993 ci le meeting bi amoon ba ma amee une semaine le 30 octobre ñu ñëw pour arrêté si ko fekk yëg na ko mu ne am na ko ma téléphone ñu ngoon nekk ndax arrêté guñ la ma ne waaw bu Kër gi jël prison bi de arrêté guñ ma ñu ñëw mu ne jël si benn Moustapha si rek lu ci jar cité bi yëpp ñu sotti ko ay gendarme officier ba ñëw tenu blanc yére bu weex tal la sol ba mu accès nañ ko sonal ñu demaat dem lijjanti ànd ak responsable gis Serigne Moustapha ñu leen ñoo yebaloon pour ñu arrêté la mu ne ana seen arrestation ñu ne ko indi wuñu ko mu ne leen jëli ko ñu dem jëli ko mu ne ñu dem muy le 30 octobre le 3 novembre ñu deferee ko biñ ko deferee le 3 novembre le 5 novembre ñu génn def marche marche boo xam ne ci biir boulevard de la République lañ ko def c' est la première ñi marché ñëpp RTS la ñu yem ak place de l'obélisque ak place de l' indépendance waaye ci biir boulevard de la République président ne ci biir pale bay dégg allahuma ahlik abda diouf wa ahla abda diouf wa damirhum tadmira ca ajjuma ja waaye sere stratégie baa leen jaaxal ndax dañoo xamul ñii fuñ jaar looloo dëkk nekk seen problème ñii fan lañ jaar fekk jàkkee Dakar yépp ngi fees ci àjjuma bi imam yi xutba di bég rek defe na tey dañoo am mbooloo fekk ñi fa ñëw julli sax indiwu leen ah la ndeysaan lali la leen indi allahu akbar ñu toog tuuti rek seen officier yi ñëw ne may nañ leen fii 5 minutes ngeen jóge fii na gaaw faf nu gën a rakkaaju allahuma ahlik abdu diouf ji ànd ak immeuble yi ci Dakar muy riir ñu commencé sànni lacromochène yoo xam ne ay grenade lacromochène offensive la
ñu dañ ko jëlé won ci golf ba yuy ray nit la won bi ñi balaas rek yuy ray la won ñu diko sanni sanni na ñaar ci karamu serigne pam malik mu bërumu takul gendarme bi provoquer ko door ko deñ mu door ko mbé pour que ñu mëna am motif ñu japp ko japp ci ay moustache ñok ñom bir Dakar ba 18h ñu joxe ndigal na man ñen delu waye fekk serigne cheikh kenen la sunu kilifa yi ñeneen la parce que ñun biñuy soga arrêter serigne moustache ñun ñep dañu ñëwon pour dé ku dëkk da nga waton pour dé nek affaire ba du ñëw pour dé nek dañu wara ñëw pour do leen né war ñu ñëw rek pour dé dafa yomb serigne cheikh ne bu leen ko yakal liggéeyam delu leen tek leen yep ngeen delu ci liggéey kontinuer seeni programme yep dafa nek ci liggéey yep dëncaat yep delu waat Trincha mom nga don deglu ndigalam ngir genn ci katam ginaaw bi nga xamanteni di wax nañ ni Abdou Diouf balel legui gisunu Trincha met wat ñu bi bind wax ni journaliste mom wax na ni mo ñew ngir wax la ni ci turum dañu nga genn ñaan la ko nga def bu ko dem gis Trincha wax ko ne ko man ma tax bu mu genn ndax yow man nga jëfé ndigalul may sa wat ci kaw gisulo Trincha wax ko la mu ko wax mu ñew wax ak man la mu wax ak man comme c'est son ordre ndax ba ma fay toog moma ni toog parce que man mu bëggoon génn duma def 48 heures ci prison bu la Sénégal yëpp dana nekk doom ñu di ñu waajal ndax ñoom nañ ko yàgg xam nañu état xam nañu affrontement ñu def marche boobu nekk mooy entraînement bi essai baa ngi noonu la ilaha illallah bañ jógee ca la 5 ba Le 16 janvier, lañ ko atté ñu xeyna ko nañ dem tay lañ lay atté mu ne mom demul nako avocat mu représenté boba djiboka bi mo nek ministre de l'intérieur mu joxe ndigal nañ ko forcer pour mu ñew ñu dem waye bañ démé ñewul juge ba mer am lu mu bind ñu yonne ko ko mu tourné feuy ba bindat ci ne lim wax de responsabilité ministre bi la mu mer ci lool nakon nañ ko tej un an ferme amande ko 200 000 confisqué matériel bu enregistrement bu al mustashidin lool mo nekkon verdict bi 16 wala 14 janvier 1994 waye bañu ci djugé waye defatul lu ni mel waye kenn defatul lu ni mel hein kenn defatuko li seen problème yépp moy nan lañu def légui ba mucci ci al mustashidin mucci ci serigne mustapha amatul benn homme de tenue bo xamné fa ngay liggéey ba wacce da nga sol sa uniforme amul ko wacce tenue civil ngay ñibé ndax kenn ku ne japp nga ne suma solé uniforme moustache di ndekema parce que xamato kan moy moustache kenn du sol tenue blanche kenn deful goudé aji xamato kenn néna liñ leen waxon nañ leen ne moustache ni moy légui ñi sol cap yi ñu xol Sénégal ñepp du sol cap ñu ko ñepp ay moustache lañ ko wax la wallahi ñu dem ca dem ba seen bukhaba yeek yoy sétal leen ne len un an bi ngeen ko atté bu ko tuddé ci prison bi ñepp ngeen dal ko man nak vérité rek mo ma intéressé que nak ñu jël ma ñu dem tej ma wut ay taxi monté lu mu ne ñepp mais Sénégal parce que ñu wara simple li fi ak fi mo di sama avocat bi ñu ñëwé di waxtaan na man pour aller grâce bi ak ñi di gaffé man leen yéen ñee naa xam ndax grâce am na mais li ma leen c'est simple moo di ils m'ont arrêté arbitrairement ils m'ont jugé arbitrairement ils m'ont libéré arbitrairement
Alhamdulillahi rabbil alamin.